bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu alsalihat walladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala julli ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, waaye di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi sëriñ Sayer Mbay xalifa maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbay, di ko ñaanal fan wu gudd lool te ànd ak wér, waaye di ko ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ci jataay bi ak bépp jullit. mbokki jullit yi, suñu waxtaan tey nag dafa jëm ci lu ñuy wax mafhumul amni fil islaam, maanaam bu ñu waxee kaaraange wala sécurité ban déggin lañ ci am ci lislaam. jamono ji ñuy dund nag dafa nekk jamono joo xam ne jamono ju xaw a jaxasoo la ci xew-xew li ñuy dégg wala ñu koy gis ci mbir yu doy waar yoo xam ne ñii danañ leen boom jël seen alal, ñii daanaka léeg-léeg sax buñ leen di boom jël seen alal lu ñàkk solo la ñuy jël ci ñoom. léeg-léeg sax ñu gis ay mbir yoo xam ne dafay am ci penc mi, ku ñu boom jël alalam, waaye buñ demee ba ci biir dañuy gis ne dañ naan moonte day mbokkam mu ko jege wala ku ko jege moo ko jaay. mu mel ne loolu lu doy waar la, te loolu dafa bokk ci li nga xam ne dafay tiital nit ñi. waaye yemul foofu rek, jamono ji jaxasoo na ba nga xam ne léegi nit ñi dem nañ ba sax jikko yi yàqu ba àgg ci nga xam ne fu ñu toll koo jàkkaarloo rek sa xel du dal ci moom. yaa ngi defe ne mi ngi lay filmer ci loo yëgul, wala mi ngi lay enregistrer wala yu demee noonu. ragal nga rek mu am lenn ci yow loo xam ne ëllëg da la koy chantager. mu mel ne loolu mbir mu doy waar la. loolu moo tax ñu jël thème bii di wàllu al amn indi ko. thème bi nag dañ ko fas yéene def ci ñetti tomb ba ñeent, gannaaw buñ jiitalee wax lan mooy mafhumul amn, fas yéene nañoo wax maanaam am na ci boppam di kaaraange, nekk gi mu nekk xéewal, waaye importance it bu mu am, waaye lislaam ñàkk kaaraange naka la ko saafaraa ci pénc mi. incha allah tomb yi moo fas yéene nekk waxtaani mbokk yi. mbokk yi, ci làmminu arab buñ dee wax al amn, pour nga dégg ko dañ lay indil beneen baat tegal la ci wet gi, muy dëdd alxawf. maanaam fu ñu la waxee amn rek dañuy indi alxawf, maanaam mooy firi ragal. mu mel ne boobu benn maanaa la ci maanaa yi nga xam ne amn da koo amee, waaye du maanaa boobu rek la amee, am na yeneen maanaa. danañ la indil sax beneen baat lu mel ne atmaniina, maanaam bii firi nit ki am ci boppam confiance ak dal. waaye buñ ko bëggee tënk ci lislaam dañuy wax ne am na déggin bu yaatu la ci lislaam. maanaam lépp loo xam ne xeetu jàmm la, jàmm akuk dal, nga xam ne nit ki dana ko yëg ci biiram ak ci bitti, ba loolu permettre ko mu mën a dund dund gu neex, moo xam kenn la moo xam mbooloo. loolu bu la neexee nga tënke ko ne loolu mooy am na. loolu nag buñ ko waxee dafay laal ay jawaanib yu baree bari ci nit ki. mën nga ne sax du bàyyi benn jawaanib, maanaam dina laal ci wàllu pas-pasam, dina laal ci wàllu xelam, dina laal ci wàllu yaramam, dina laal ci wàllu ay am-amam, du bàyyi benn, ci koomam, ci lépp rek nit ki da cee soxla al amn. te lislaam moom ni mu koy définir loolu day dugg foofu yëpp. mbokk yi, bu ñu waxee al amn di firi kaaraange, fan lay tàmbalee ak fan lay déparé, fan lay sosoo? ci xel lay sosoo. maanaam amru nafsi la, maanaam ci biir bopp bi lay njëkk a nit ki pour mu xam ne moom mi ngi ci sécurité wala da koo ñàkk, fan la koy njëkk a yëge? maanaam ci biiram la koy, foofu la koy njëkk a sentir, kon fa lay sosoo. après nag ci lay wàcc ci yi nga xam ne moo ko gën a wër
nga xam ne ci alalam ci njabootam ci li nga xam ne mooy environnement bi ko war mu yëg ne moom mi ngi ci kaaraange wala ñàkk na ko. kon kaaraange di al amn dafa bokk objectif la boo xam ne dafa bokk ci lislaam teg pour dund mën a am. bu la neexee nga tënk ko ci ñaar lislaam dafa teg lu ñuy wax alkifaaya waaye dafa teg ci wet gi al amn. mbokk yi alkifaaya mooy lan? alkifaaya mooy nit ki fexe ba bu bëggee lekk am lu mu lekk, bu bëggee sol am lu mu sol, bëggee naan am lu mu naan, bëggee faju am lu mu faju. mu mel ne loolu ay mbir la yoo xam ne pour nga mën a dund ci àddina faaw yooyu day jàppandi sa kanam. ci wet gi nag lislaam indi al amn teg. kon lislaam ñaar yooyu la daal di teg. loolu la mayoon waa Xuraysh moo taxoon mu leen fal yaabudu rabba hada al bayt alladi ataamahum min juuin wa amanahum min xawf. mu ne leen xaw ma kuurul jaamu yàlla waaye yéen jaamu leen borom néeg bi, ndax ñaar yi ngeen soxla suñu borom subhaanahu wa taala moom la leen garantil ne leen alkifaaya, garantil ne leen al amn alladi ataamahum min juuin wa amanahum min xawf. kon da ngay gis ne maanaam al amn di kaaraange hadafun fardi la waaye hadaf ijtimaai la, maanaam kenn ku nekk ci ñun daf koo soxla, mbooloo mi it dañ koo soxla ngir dund mën a am. ndax doomu aadama su fekkee ne tiit dafa nekk ci moom kooku amul dund. moo tax am na benn xakim boo xam ne dañ koo laajoon lan mooy saada, mu ne moom saada daf koo gis ne mi ngi ci biir am na, ci biir sécurité la gisee mooy bonheur foofu la nekk. ndax nee na nit ki nga xam ne dafa ragal kooku amul dund, nit bu ragalee kooku amul dund. ndax gis nga nit bu tiitoon ñam wi gën a neex boo ko joxee bu koy lekk du ci saf ci moom dara. kon alxaayif moom amul dund. moo tax saada xakim boobu bi ñu ko laajee daf ne moom dafa gis ne am na saada mi ngi ci biir am na, maanaam bonheur mi ngi ci biir sécurité. loolu moo tax borom bi subhaanahu wa taala jël àjjana def ko muy kërug am na, maanaam kërug sécurité. moo tax borom bi naan udxuluha bi salaamin aminin. kon àjjana moom da ngay gis ne kër la goo xam ne ragal amu fa, amul dara lu fay nit di tiit. moo tax borom bi tabaaraka wa taala di wax naan udxulul jannata laa xawfun alaykum wala antum tahzanuun, maanaam dugg leen àjjana te du ngeen tiit, du ngeen am dara lu ngeen di jàq. foofu nag ngay gisee ne ci gisinu lislaam kon am na dafa nekk xéewal gu am solo. xéewal la goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax wax na ci xadis jël am na mu boole ko benn ci ñett yi nga xam ne pour dund mën a taxaw faaw yooyu day am. yonent bi salaam wax na ci xadis boo xam ne al imam Buxaari génnee na ko ci adabul mufrad, mi ngi sunan ibn maaja. lan la wax? daf ne man asbaha minkum aminan fi sirbi muaafan fi jasadi indahu xuutu yawmi fa ka annama xiisat lahu dunia. am riwaaya bu ci dog ne bi xazaafiriha. yonent bi salaam dafa lim ci xadis boobu ñetti anaasir, maanaam ñetti mbir yoo xam ne pour suñu dund mën a am faaw yooyu day taxaw. lan la ko tàmbalee? al amn, kaaraange. maanaam nit ki faaw mu yëg am na ci boppam, yëg ko ci njabootam, yëg ko ci alalam, loolu lépp xelam dal ci. mu ne képp koo xam ne am nga loolu ci sa biir kër, sa biir jamaa, xéewal gënu koo rëy. mooy unsur bu njëkk bi. beneen deuxième élément bi mu ne muaafan fii jasadihi, yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal la wér-gi-yaram. ñetteel élément bi mu ne indahu xuutu yawmi, maanaam suñu borom defal la bis boobu li ngay dundee lépp jàppandi. mu ne loolu su amee ñett yooyu bu rëy nii dafa mel ne addinaa ngi sa loxo nga téye. mbokk yi kon yenn saa sam ñett yooyu mu lim dafay lu am solo. al am na la jiite lañ jiital, waaye ñaari ci des boo ko xool dafa dugg ci kifaaya. maanaam nit ki bu bëggee faju man yàlla may na ko wér-gu-yaram, waaye it am na lu mu dundee. loolu lu ñuy jàngal mbokk yi ci at yi ci gannaaw am na lu fi jaaroon lu tudd corona muy Covid 19 bi fi jaaroon, nga xam ne boobu jàngal nañu ne ndeke réew mu ne war naa fexe ba li muy dundee mu koy fàggoo ci biir réew mi. maanaam dañoo war a àgg ci lu ñuy wax al amnul ghizaa'i, maanaam sécurité alimentaire pour suñu dund mën a ñoŋ. waaye loolu rek doyul, war nañoo àgg ci tamit ci suñu barab yi nga xam ne ci la ñuy fajoo ba képp ku bëgg a faju su mën a faju, ndax loolu la ñu Covid bi jàngal. te pourtant yenn sansamte bi muy lim ne pour nit dundam mën a jàppandi yii bu taxawee dafa mel ne téen àddina ci loxoom. ñett yooyu la tudd, dafa jiital al amn dund, beneen bi mu tudd wér-gu-yaramam, maanaam suñu borom defal la wér-gu-yaram, bi ci des mu tudd li nga xam ne moom ngay dundee. kon ñett yooyu dafa bokk si nga xam ne pour nit dund mën a nekk faaw day jàppandi. te ñaari
day dugg ci alkifaaya. kon xéewal yooyu la defaloon Xuraysh muy alkifaaya ak al amn te pourtant de bi mu koy defal Xuraysh boo ko seetee li leen wër ci arab yi ñoom ñi ngi nekk ci jaay doole ci rayante. looloo tax alquran naan awalam yaraw anna ja'alna haraman aminan wa yutaxattafu nnaasu min hawlihim afa bil baatili yuminuun wa bi nicmatillahi yakfuruun. suñu borom subhaanahu wa taala moo defaloon waa Xuraysh fa ñu nekk Màkka maanaam mu def fa sécurité gu mat sëkk. kon nag xawmul ku war a jaamu yàlla waaye ñoom kenn war leen cee jiitu. bi ci des ñoom sax ñu laaj wax yonent bi alayhi salaam ñu ko ñun de dañoo ragal ne bu ñu toppee sa njub gi maanaam sécurité gii ñu nekk dañu koy ñàkk. suñu borom jubbanti leen ci loolu. wa qaalu in nattabi'u l-hudaa ma'ak nutaxattaf min ardina awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamun. nga xam ne kon suñu borom moom moo leen jàppandal lan la leen jàppandal maanaam kaaraange gu mat sëkk. te loolu dafay lu am solo. loolu moo tax suñu jëlee yent yàlla Yaaqub ak njabootam ba ñu fekkee yent yàlla Yuusuf jugee Kanaan dem fekk ko Misra ba leen yent yàlla Yuusuf di teeru benn baat rek la leen wax lu mu leen dalale da leen udxulu Misra insha allahu aminin. pourtant boobu day maanaam bu ngeen duggee Égypte rek yéen da ngeen mucc. pourtant boobu ñoom fañ jugee ab xaxtu moo leen fa dàqee maanaam bekkoor moo leen fa dàqee. kon mu mel ne mënu leen wax bu ngeen duggee Misra di ngeen am dund gu neex wala nangam waaye li mu leen njëkk a tegal ci taabal ji mooy bu ngeen duggee Misra rek da ngeen nekk ci da ngeen nekk ci sécurité. loolu it la suñ borom defaloon waa Saba nga xam ne dëkk ba ci boppam ak yeneen dëkk ya jokkaloo ak moom suñ borom dafaa defoon xéewal yu yaatu yoo xam ne nit ba pare def fa sécurité gu mat sëkk nga xam ne mën ngaa dox guddi ak bëccëg muy jigéen muy góor te doo tiit ci dara. suñ borom daf leen defaloon al amn moo tax alquran naan wa qaddarna fiha sayra siiru fiha layaaliya wa ayaaman aminin. kon yooyu dafay wane importance boo xam ne sécurité am na ko. loolu moo tax yonent yàlla Ibrahim li mu njëkk a ñaan mooy amn. wa id qaala Ibrahima rabbi jacal hada baladan aminan warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmi al axir. li mu njëkk a ñaanal mooy yàlla ne yàlla na def fii mu nekk barab bu wóor mu am sécurité lu mu ciy teg mu soog ko cee teg. kon loolu daf lay wan ne sécurité dafay lu am solo loo xam ne mënut a ñàkk ci suñu dund. am solo gu sécurité am solo moo tax yent yàlla Muusa bi ko suñ borom yónnee ci Firawna maanaam lu toll ne risaala ak ni mu màggee waaye xawfu gi nga xam ne yëg na ko ci boppam sax ragal na ne tànk fajuwul ci loolu xawfu googu risaala gi du ko mën a joxe. ndax bi ko suñ borom yónnee ci Firawna lu mu ko wax man de dama faa rawee nit te damaa ragal ne bu ma àggee bu ma gaay yi gisee rek danañ ma rey. qaala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa axaafu an yaqtuluun. kon nga gis ne xawfu googu tax na sax moom mu jàpp ne li ko suñ borom jox muy risaale gi du ko mën a yeggale ndax peur moo nekk si moom. kon ñaar yooyu la teg si taabal ji ragal googu mu ragal nga xam ne am na ku mu fa rayoon bi ci des dafa am jafe-jafe ci wàllu communication moo tax mu bëgg suñu borom dëgërale ko mbokkam ma muy Haaruun. kon loolu day wane importance boo xam ne am na ko. boroom xam-xam bii ñuy wax Abul Hasan al-Mawardi dafay wax ju am solo daf ne suñu dund gii ci àddina pour mu mën a jag faaw juróom-benn yi dafay ci juróom-benn yi lay tënku. bu njëkk bi mu tudd ci ne mu ne diinun muttaba pour suñu dund gii mën a jag faaw ñu am diine joo xam ne moom la ñu topp. parce que diine bu amul rek maanaam nit ñi léegi dañ koy remplacer maanaam seen bànneexu bakkan la ñuy demee. mu ne ñaareel bi mooy faw sultaanun qaahir am maanaam pouvoir boo xam ne dafay fort tekkiwul ne njiit yooyu du ñu yërëm seen doom déedéet waxuñu loolu waaye loolu bu amul rek maanaam day dur désordre ci pénc mi nga xam ne ku mu neex fajal sa bopp moo tax faw sultaanun qaahir am. ñetteel ba mu ne amnun aam maanaam faaw ñu am kaaraange goo xam ne day matale fépp Al-Mawardi mooy wax de. mu ne ñeenteel bi adlun shaamil faaw ñu am maanu goo xam ne day daj pénc mépp maanu nga xam ne ku nekk say xaq dana la ko sàmmal. juróomeel ba mu ne xisbu daa'im maanaam faaw ñu am naataange. juróom-benneel mu ne faaw ñu am amalun fasix maanaam faaw nit ñi nag am droit di rêver di am yaakaar di mébét
am ay ambition ndax loolu dafay lu am solo mu ne juróom-benn yii la imaam Mawardi daan su amul suñu dund rek suñu dund du mën a jag waaye li ma amal solo foofu mooy lii ñuy waxtaane muy am nu na am maanaam wàllu sécurité kon da ngay gis ne al am na mi ngi noonu waaye al am na sécurité fu koy lislaam kii rek da koy lëkkaleeg al kifaaya comme ni ma ko jiite woon sànq nga xam ne dafa koo def muy ñaari yu am solo waaye ni ko lislaam tegee nga xam ne képp kuy jaamu borom bi di ko sant suñu borom di la baaxee loolu waaye boo ko weddee ni mu la indilee al kifaaya ak am noonu lay tegal ci wet gi al juu ak al xawf muy ñaar yu doy waar juu ak xawf mooy li nga xam ne mooy li gën a yées ci loo xam ne suñu borom dina ko nattoo ab peuple loolu moo tax suñu borom subhanahu wa taala di wax naan wa daraba allahu mathalan xaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah lu leen yàlla def fa adaaqa allahu libaas al juu wal xawf bima kaanu yasnaun ñooñu bi ñu weddee suñu borom rek bañ koo sant ci ay xéewalal rek suñu borom da leen a mosal lan juu ak xawf te loolu mooy contraire am na ak kifaaya kon yaakaar naa ne li nga xam ne suñu réew yi war nañ ci gëru góoru baax mooy képp ku bëgg a ñoo jiite wala dara foofu moom loo war a liggéey la fexe ba nit ñi maanaam nga sàmmal leen ba seen kifaaya ñu mën koo am waaye ñu mën a am tamit kaaraange foofu nag la lislaam ñëwee pour ñaar yooyu mu fexe ba saafara ko alkifaaya bokk na ci ni ko lislaam saafara alkifaaya comme ni ma ko waxoon sànq mooy nit ku bëgg a lekk mën a lekk nit ku bëgg a faju mën a faju nit ku bëgg a naan mooy yi nga xam ne nit mënut a dund di ko ñàkk bokk na ci ni ko lislaam saafara mooy dafa indi al amal liggéey daal di koy magnifier wax ne liggéey jaamu yàlla la liggéey jihaad la comme ni ñu ko yonent bi alayhi salaam jàngale wax nañu sax nit war naa liggéey ba bu mu fiy jugee mu ne même bu suñ borom dogaloon saa di taxaw sax kenn ci yéen ci loxoom yor lu mu mën a jëmbat na ko jëmbat kon loolu daf lay wax ne rek da ngaa war a liggéey ba nga fiy jugee mu ne kenn ci yéen même bu amul liggéey dem ci àll ba sax gor taxan jaay loolu moo gën muy fëgg bunti nit ñi kon gis nga yonent bi alayhi salaam moom ci boppam modèle la ndax moom liggéey na def na commerce def na sàmm jox nañu ñeneen ndax daan nañu wax ci xadis ne yonent yàlla Daawud li nga xam ne moom la daan dunde daf ko daan liggéeyal boppam nga xam ne kon lislaam noonu la bëggee liggéey bëggul nit koo xam ne dafay toog di xaar ay sadaxa bëggul ngay wékku ci kenn moo tax benn waaye ngi boo xam dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam di sàkku ndimbal yonent bi ne ko lan moo nekk ca kër ga mu ne ko dara lu dul ñaar mbàjj moo xam ne mbàjj mu màggat la ak ndabal dénk loo xam ne ca la ñuy def ndox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal nga indil ma ko mu ñëw bi mu ko indee yonent bi jaay ko saxaaba yi mu ne kan mooy ñëw ma jaay ko ñaari mbir yi am ku ne ko mën naa ci benn dërëm keneen ki ne ko keneen ne mën naa ci ñaari dërëm yeneen sam jaay ko kooku daal di woo waa ji ba mu ñëw mu ne ko jëlal benn dërëm bi nga dem jënd ñam yóbbul ko sax njaboot beneen dërëm bi jël ko nga dem jëndal ma ci xaaduum maanaam mooy lawbe yi loolu ñuy gore bopp semine boobu la ko ci yenn sallallahu alayhi wasallam jënduloo bi mu ko indee yonent bi ci boppam moo jël ci loxoom yu tedd yooyu bant defal ko ci ne ko fukki fan ak juróom yi bëgguma laa seen ci dëkk bi maanaam Madina moom da nga koy génn demal ci àll ba nga gori doo fa am ci matt nga jël ko jaay waa ji def noonu ba fukki fan ak juróom yi matee waa ji del siwaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko naka la def mu ne ko lim ko santoon mu ne ko lii moo gën nga topp nit ñi di leen laaj ak buntu kër gu ne nga di ko fëgg daan ne ko laaj ñett rek ñoo ko war a def mu limal ko ci su ma jumul ci xadis bi ki nga xam moom la mu jëli mu ne koo xam ne diya ndàmpaay dafa ne ci loosam wala koo xam ne dafa am ay bor mbaa koo xam ne ñàkk goo xam ne daal jéggi na dayo faqrin mudqi'an kon ñooñu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam limal nga gis ne waajooju kon moom problème am yonent bi réglé na ko ba pare jàngal ñu foofu lu am solo muy da ngay gis ñu bëri ñoo xam ne ci ndaw ñi léeg-léeg dañ naan bëgg na maa liggéey waaye awma capital loo xam ne moom laa war a faggoo awma ko mais mel na ni nit ki yenn sam gis nga daf ko laaj lan nga am lu ne ca kër ga même loolu li muy ñàkk solo mu ñëw yonent bi valoriser ko jaay ko ci kanam nit ñi jël loolu jox ko mu jàngal ñu fi ñaar ci wàllu économie maanaam nit ki su yoree dara warul jël lépp mu istihlaak ko maanaam lépp mu consommer ko déedéet war naa consommer leen li naam waaye leen li war na ko investir intaaj dafa am solo ndax bi mu ñëwee jënd na ci ñam jox njaboot gi waaye leneen da ko cee jëndloo jumtukaay boo xam ne ëllëg njaboot li mu war a dunde moom njabootam
ci jumtukaay boobu moo koy jox muy xaadum googu mu ko jënd loon kon loolu la ñu leen sansam jàngal foofu muy am solo kon da ngay gis ne kifaaya moom ni ko lislaam réglé mooy dafa indi amal pour nit ki ndax nit ki su amee su dee liggéey rek léegi su bëggee lekk dina am lu mu ko jënde su bëggee faju dina am lu mu ko jënde su bëggee sol dina am lu mu ko jënde waaye yii bu ko nit ki amul daf koy wuti ji te wuti ji mu koy wuti feneen loolu dafay jur ñàkk kaaraange ci pénc mi moo tax kifaaya moom lislaam ni mu ko liggéey ni mu ko saafara mooy dafa indi amal teg mu mel ne danañ wax ne waa bëri na nit koo xam ne mi ngi liggéey waaye li muy liggéey dëgg-dëgg li muy gañe maanaam ay dépense am ëpp na loolu foofu nag la lislaam indee zakat nga xam ne zakat mooy permettre nit ki nga xam ne kifaayaam dafa manqué woon mu mën koo remplacer foofu ba nga xam ne nit ki dina am loolu ndax kifaaya day loo xam ne bu nu ko réglé rek réglé nañ benn pàcc bu am solo ci wàllu sécurité kon suñu nguur yi war nañoo góorgóorlu bu baax ci xeex ñàkk bu ñu xoolee nag lislaam naka la saafara dëgg-dëgg lu jëm ci al amn lu mu ko saafara bari na waaye am na dafa am na boo xam ne am na nafsi la maanaam comme ni ma ko waxee woon ci xel mi lay kiyee kooku moom lislaam benn médicament la ko wutal amul ñaar mooy gëm yàlla wéetal yàlla mooy médicament bi nga xam ne mooy tax nit ki di xelam dal médicament boobu rek moo valable am na nafsi loolu donc mooy garabam moo tax suñ borom subhanahu wa taala di wax naan alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun mu ne ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla te seen gëm yàlla googu njaruñu ko maanaam bokkaale wuñu yàlla ak leneen mu ne xaw mu ñan mooy ñàkk sécurité waaye du ñooñu xamul ñan mooy ñàkk a nekk ci njubadi waaye du ñooñu kon tawxiid benn masdar la boo xam ne ci boppam mooy tax nit ki mën a am amnu nafsi ndax nit ki su fekkee ne xam na ne dundam deem wërsëgam lu koy lor wala lu koy jariñ nekkul ci kenn ci loxo yàlla rek la nekk qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin maanaam dafay noppalu ndax xam na ne yooyu nekkul ci loxo benn mbindeef ci loxo borom tabaraka wa taala rek la nekk kon léegi dafay noppalu maanaam day gëm yàlla léegi kon am na nafsi da koy am bam doy sëkk soo xoolee sax loolu mooy wax ji yonent yàlla Ibrahim taaqibe aaya bi parce que bi mu ñëwee gars yi tiital ko ci xërëm seen sanam yooyu yonent yàlla Ibrahim ne leen waaw maanaam wàllu kaaraange ñàkk ko kan moo gën a yey ci ñaari couleur yi yéen ñii jaamu yàlla di ko bokkaale wala man miy jaamu yàlla di ko wéetal wa kayfa aqaafu ma ashraktum wala taxaafuuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazil bihi alaykum sultaana fa ayul fariqayni ahaqu bil amni in kuntum taalamuun mu taaqibe ko ne alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun kon ñi nga xam ne dañuy jaamu yàlla di ko wéetal al amnu nafsi ñoo ci gën a yey ñëpp kon médicament bi mu am mooy at tawxid loolu la ko lislaam rek lay mu mel ne loolu moo tax cheikhul xadim radiallahu anhu di wax naan fa xaysu ma taqaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad nee na nit ki saa boo xamee ne si yàlla rek la ragal nee na leneen lu dul yàlla daf lay ragal kon gis nga kon sécurité gëm yàlla am na ci solo lool moo tax Muhammad Iqbal dafay wax naan ida daa al amaan ida daa al iman fala amaan wala dunyan liman lam yuxya diina wa man radiya al xayaata bi gayri diin faqad jaala al fanaa laha qarina muy wax ju am solo Muhammad Iqbal daf ne bu fi gëm yàlla nekkatul sécurité moom jërul kenn di ko fi wax mënul am ci penc bi waaye mu ne àddina joo xam ne tamit dañuy rocc ci diine teg fële loolu du àddina mu ne képp koo xam ne li la gënal mooy nga dund diine joo àddina joo xam ne du am diine xamal ne jël nga alkande mu nekk sa xarin kon ki nga xam ne dafa gëm yàlla day wéetal suñu borom subhanahu wa taala kooku moo gën a yey ci am nu daaxili wala am nu nafsi wala am nu ruuxi tudde ko nu la neex mais ki nga xam ne moom dafa weddi yàlla wala kuy bokkaale yàlla la moom du am loolu mukk parce que moom yii dañuy ragal feebar dañuy ragal màggat dañuy ragal dee yooyu yëpp dañ koy ragal waaye ki gëm yàlla moom bunt yi mu waroon a ragale yëpp tëj na ko ci ban caabi ak tawxid kon am na nafsi moom tawxid donc moo koy saafara
loolu moo tax borom bi tabaraka wa taala naan inna alladina qaalu rabbuna allah summa staqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun ñi nga xam ne dañ ne suñu borom yàlla mooy seen borom ba pare tegu ci njub ñooñu amul dara lu ñuy ragal amul ëllëgi dara lu ñuy jàq ñaareel bi nga xam ne lislaam noonu la saafara wàllu kaaraange mooy lan dafa indi sharia teg sharia nag fu ñu ko waxee lislaam fu ñu ko waxee dañ naan la aqidatun ak sharia la ndax dafa am juróomi mbir yoo xam ne ba juróom-benn ci yenn borom xam-xam yi ñu ne yooyu mooy yi nga xam ne yu ëpp solo ci yi nga xam ne lislaam dafa ñëw pour sàmmal ñu ko lislaam dafa ñëw pour sàmmal ñu suñu diine moo tax lépp lu jëm ci ay shirk ak bidaa lislaam da koy def dàq waaye lislaam dafa ñëw ngir sàmmal ñu suñu bakkan moo tax mu indi yenn daane ku faat nañ la faat lislaam dafa ñëw ngir sàmmal ñu suñu xel moo tax lépp luy xeetu dorog ak ay sàngara yu mel noonu lislaam daf koy xaraamal lislaam dafa ñëw ngir sàmmal ñu suñu alal moo tax mu ne ko sàcc nañu dagg sa loxo lislaam dafa ñëw xatta nasab maanaam suñu wàllu jurante moo tax mu araamal lu mel ne ay njaalo wane famille mënul taxaw lu dul ci ni ko sariya bëgg lu dul ci sëy yenn borom xam-xam yokk ji ne lislaam dafa ñëw ngir sàmmal ñu suñu ard der muy la am solo kon mu mel ne da nga naan sariya dafa ñëw ngir garanti ñu pour ñu am sécurité ci suñu bopp am ko ci suñu alal am ko ci suñu dëkkuwaay am ko ci suñu njaboot am ko ci lépp loo xam ne daal moom moo ñu wër bu neexee nga tënke ko noonu te loolu yonent bi alayhi salaam yooyu ba mu ko xam ne yàgg na trop ci xajjatul widaa la woon ba mu naan kullul muslimi ala al muslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa irduhu yooyu kenn wul koo la julit warul tuur deret mbokku julitam julit warul jël alal mbokku julitam julit warul yàq der mbokku julitam mu lu bëri lool nag ci jamono bi kon da ngay gis ne l'islam dund ci boppam wala dund doomu aadama la l'islam respecté ak kooku ku mën a doon nag moo xam kuy topp yàlla la wala kuy mooy yàlla ñoo ci bokk yam te loolu boo xoolee l'islam ba mu leen koy sàmmal jiitu na sax doomu aadama bi judd ndax soo xoolee ci l'islam jigéen bu wannee lor koor ñëw ñu ne ko su fekkee ne li ci sa biir bi da nga koo ragal da ngaa ragal loraange am ci koor gi teg ko ci suuf kon l'islam mi ngi sàmm nit ki laata sax muy judd noonu nii la koy sàmmale àqam ak yelleem ba mu jugee fi te loolu jagleelu ko rek ki nga xam ne moo judd si yoon ndax suñu jëlee ngeen baal ma ci kàddu gi almaratul gamidiya mooy ndaw soosu nga xam ne dafa ñëwoon ci yonent bi alayhi salaam mu ne ko man de damaa ngeen baal ma ci kàddu gi damaa njaalo waaye damaa bëgg nga laabal ma yonent sallallahu alayhi wasallam lan la ko wax daf ne ko demal ba mucc am doom nga doog a ñëw bu fekkee ne l'islam war naa tegu ci sa kawit ay yari yoon li ci sa biir bi l'islam da ko war a protéger ndaw si dem ba am doom ñëwut ne ko am naa doom yenn saa sal mu ko waxaat demal ba xale bi fer kon nga gis ne l'islam façon bi muy protéger doomu aadama kon l'islam dund ci boppam la respecté loolu yemalewu ko sax ci doomu aadama yi xataa bàyyi ma yi yonent bi alayhi salaam wax nañu ne jigéen dugg na safara mbokk yi lu ko fa dugal muus moo xam ne teewoon na ko ci këram joxu ko mu lekk joxu ko mu naan ba mu dee kon da ngay gis ne l'islam ni mu fonk dund xataa loolu yemul rek l'islam ñëw rek sax pour côté bàyyi may yooyu rek environnement bi yëpp ndax loolu moo tax yonent bi alayhi salaam mi ngi wax ci benn xadis naan da ngeen wattandiku ñaar ñi nga xam ne dañ leen a rëbb ñu ne ko ñan mooy ñu ñu rëbb mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy taqal yoon yi nit ñi war a jaar wala kër garab yi ñu war a toog kon kooku gis nga ni muy protéger sax environnement bi xataa jinne yi ñi jàng fiq xam nañ li may wax ak istinja muy ñettiku dañuy wax si fiq bu ñu amul ndox war a def ñettiku yenn sansan daf ñoo tere lu mel ne yax ñu koy ñettikoo bañ ko laajee lu tax mu ne moom mooy ñam ñi nga xam ne seen mbokk jinne moom la ñu xéewaloo kon l'islam wàllu kaaraange fi mu ci àgg kawe na lool bokk na ci yi nga xam ne tamit l'islam daf ñu koy sàmmal muy ird te ird mën nga ko firee ne mooy karaama tey maanaam li nga xam ne nit ki moo ko moom kenn waru koo laal dañ ko war a sàmmal l'islam dala koy sàmmal bi ngay dund ba bi ngay faatoo te muy loo xam ne nag looloo tax l'islam araamal lu mel ne ay jëw ak yu mel noonu sunu yaay Aïcha radiyallahu anha
bis dafay wax ak yéen sallallahu alayhi wasallam di tudd kenn ci soxna yi mu was ko ci anam goo xam ne daal dafa gàtt lan la ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax laqad qulti kalimatan law mudijat bi maa'il bahri la madajat mu ne ko yow Aïcha wax nga kaddu goo xam ne ku ko jaxase woon a géej gi sax dina ko jaxase maanaam kaddu googu nga wax bu doon kaddu gi suukar la bu ñu ko sottee ci géej gi dana saf suukar kon de bu yonent sallallahu alayhi wasallam del si woon si jamono bii tey nga xam ne nit ñi dañuy xëy soo ba ngoon yor seen i laay ñu leen tuddee laay loolu di nekk ci dara gon di wax di sos même bu dee li ñuy wax sax dëgg la loolu lu ko gën a xaraam amul islam dafa ñëw ngir sàmm ni moo tax suñu li ñuy àtte naan bi dafa yàq deru nit bari na lool l'islam dafa ñëw pour protéger nit ñi seen der am ñoo xam ne dem nañ ba àgg ci ak yàqute sax tey liggéey lañ ko def fu ñu nekk ñu ngi jéem a am ay nit ñu naan maa yor ay vidéo wala maa ngi ay audio wala ma di ko chantage ba kooku di nekk ci benn xalaat boo xam ne kenn mënu la ko expliquer loolu lu ko gën a xaraam amul te l'islam dafa ñëw ngir sàmmal nit ñi seen xer te moo tax sax si képp ko tuumaal nit njaalo l'islam boo mënul indi seere yi l'islam day wax nañ la dóor juróom-ñett fukki yar xaddul xas bi lañ lay dóor kon loolu lu ñu war a mën a bàyyi xel la loolu moo tax l'islam li sàmmale nit ki ak dundam ba fi bu fi jugee moo tax bu fi nit jugee sax lu ñuy wax dañ naan mbokk yi seen mbokk mii kat ku xam ci moom lu baax na ko wax ku xam ci moom ñaaw def na ci noppi donte xadis boobu sax borom xam-xam indi nañ ci ay wax parce que nee nañ xadis bi dafa am ci sanad bi koo xam ne munkarul xadis la moo tax ñu bëri waaye nag am na beneen xadis boo xam ne moo koy dëgëral mooy xadis bi nga xam ne sansam day wax naan ñi nga bu leen tudd ñi nga xam ne dañoo faatu ci yéen lu dul lu baax laa tadkuru halkaakum illa bi xayrin xadis boobu moom xadis bu wér la li nga ciy jànge rek ne kon l'islam moom dafay protéger nit ki di ko sàmm moo xam muy dund moo xam dundatul gis nga nit ki même buy defee sax ab ñaawteef te defee ko ci fa mu koy defee da koy nëbbu waxuñu ne nit ñi dañoo war a toog seen roq di def ay ñaawteef waxuñu loolu waaye kenn amul droit di ko teggee foofu di ko teg ci penc mi muy jur film Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu bis dafa dégg ay ndaw yoo xam ne dañoo nekk ci dëkk bi di naan sàngara mu dem betti leen bi mu ñëwee ñu ne ko sang bi day ñun bu nu juumee benn yoon yow juum nga ñetti yoon ndax alquran moo ne bu ngeen dee dugg ci kër na ngeen jaar ci bunt bi te yow da ngaa jaar ci miir bi alquran moo ne ñu bu leen di expérimenté te yow dafa mel ne danga ñu doon def danga ñu doon expérimenté ñetteel mooy bu ngeen dugg ci bërëb faaw ngeen istizaan yëglu te defloo ko mu xam ne li ñu ko wax daal xamutul lu mu leen wax bu bàyyi leen kon nit ki am na loo xam ne mu koy def ci biiram muy ay ñaawteef tam kenn amul droit di ko teg ci penc bi xataa nag àgg nag ba jël loolu di ko chantage wala yooyu loolu lu ñu war a bàyyi xel la gis nga lislaam pour régler wàllu kaaraange nii mu tegee atte yi daan yi wane ne ku faat nañ la faat indi ñu xisaas teg indi ñu yooyu maanaam yërmande moo tax mu def xataa ki nga xam ne sax xadd bi ci kawam lañ koy teg yërmande moo tax xam nga nan nga koy xoole doo ndax léeg-léeg mën nga ne waaw naka la nit di sàcc ab téléphone nga na caa dagg loxoom ak loxo ni mu seere doo ko xoole si angle boobu da nga koy xoole ne maanaam ni muy mel ne docteur bi nga xam ne dafa fekk dafa yor am malade di ko faj malade bi am na cër boo xam ne déjà commencé naa yàqu bu ko seetaanee jàngoro ji dina law ci yaram yëpp mu ne xaaral ma éliminer benn cër bi ngir sauver des yaram yi kon kooku da ngay xam ne kii li muy def yërmande la am ci moom wala boog bàyyi gi nga xam ne doomam dafa def naka sa dul noonu mu yor ci yaram di ko caw man nga ne waaw kii de ñàkk na yërmande naka lay fekk yërmande moo tax mu koy def ndax dafay bañ ëllëg ci biir doom ji dem feneen def fa naka sa dul noonu ba nga xam ne ñu teg ko daan bu gën a mett yaram ko doon dóor kon angle noonu nga koy xoole waaye mbokk yi bokk na ba tey ci li nga xam ne l'islam noonu la saafara wàllu kaaraange wàllu sécurité l'islam dafa indi maanu teg ci penc mi ñëpp yam ci kanamu yoon wa ida xakamtum bayna annaas an taxkumu bil adl nga xam ne ku ci nekk say àq dana la ko sàmmal ndax loolu bu ñu ko deful dafay jur nit ñi di fajal seen bopp muy jur ci penc mi ñàkk kaaraange moo tax maanu bu islam fi nga koy xamee Seydina Ali radiyallahu anhu bis dafa jóge Siffin amoon benn diran mooy gilet yooyu ñu daan teg seen kaw wadd ci moom mujj ci benn loxo yahud Seydina Ali kalaamee ko ak qaadi bu ñuy wax Shurayh keroog boo ko Seydina Ali yóbbee ci kanamu qaadi ba di Shurayh malheureusement Seydina Ali moom gilet bi
waaye amul preuve yuy firnde ne moom moo ko moom Surayh daal di waatloo yahud bi mu daal di jiw ñu ne ko jëlal ndax dafa sukkandiku rek ci li Yonent bi sa wax ci xattañ dafa qaida muy al bayyinatu ala al mudda'i wal yaminu ala ma ankara maanaam nit bu fekkee daf laa tuumaal moom mooy teg ci taabal ji ay preuve ki mu tuumaal li ñuy def mooy day giñ rek yahud ba noonu la def Surayh jox ko dëgg te booba Seydina Ali nii mu joteel moom mooy amirul mu'minin maanaam moo yilifoon jullit ñi yahud ba daal di def ñaari tànk daal di ñëwaat daal di dugg ci lislaam xam ne lii mooy dëgg moom mi ngi jotee koo xam ne moo yilif jullit ñi te moom bokkul sax diine kii di àtte tamit ab jullit la waaye comme que ñàkk naa mën a teg ay preuve ci taabal bi mu xañ ko dëgg def li ko sharia wax ba mu defee yeminam mu jox ko dëgg mu dugg ci lislaam Seydina Ali kontaan ci moom ba Biraa ba sax daf koo mujj may kon loolu mooy maam waaye bokk na ci ba tey li nga xam ne lislaam saafara na ko ñàkk kaaraange ci pénc mi maanaam lislaam daf ñoo tënk fas ci buum wane ne yéen ñi nekk ay ngëm yàlla yéen ñi nekk ci ñëpp ay mbokk ngeen loolu dafay lu am solo muy innamal mu'minuuna ixwa léegi loolu lu muy wane ndax nit bu ñu laa sa mbokk la sa bopp ngay gis ci moom doo ko lor doo jël alalam doo yàq daram parce que da ngay jàpp ne soo ko defee sa bopp nga ko def looloo tax lislaam màng ñu jëme ñu foofu nga xam ne loolu la ñeen sansan yi wax naan laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi li nga yéene sa bopp balaa sa gëm yàllaa mën a mat li nga yéene sa mbokk rek nga yéene li nga yéene sa bopp nga yéene sa mbokk waxaani ci yeneen xadis yoo xam ne daf ñuy wax ne bu leen di iñaanante bu leen di defante tanaajus mooy la mbokk yi xëy na ci ñi nga xam ne dañuy yëngu ci jaay ak jënd léeg-léeg surtout ci daral yi nga am xar moo xam dañ ci fay fukki junni ak juróom benn waaye nag tonet ne xar mi de def naa ci 80 lu wax lu ëpp loolu araam mu sa jënd dafa bëgg rek prix bi gën a yokk loolu mooy tanaajus bu bon la nañ ko wattandiku mu ne bu leen di bañante waaye bu leen di wanante gannaaw beneen xadis mu ne ñu ngi nekk ay mbokk beneen xadis boo xam ne wax ñu war a mel ci wàllu bëggante wàllu soppante wàllu yërmante dañoo war a mel ne benn yaram boo xam ne bu ci benn cër day nekk rek yaram yëpp ko yëpp kon yooyu lislaam bu ko tegee daf ñoo ŋànk yóbbuñu rek dafa mel ne daf ñuy puus ci li ñuy wax ci makaarimul axlaaq ndax yooyu dafay tax bu jàppale ci penc mi rek kenn ku ne di gis sa morom sa bopp yenn ñaawteef du am alalu nit ñi dana mën a ñoŋ deret nit ñi tamit dana mën a ñoŋ ñu jeexale ko si ñaar yi rek yi nga xam ne bokk na yi nga xam ne lislaam ñàkk kaaraange ci penc mi noonu la ko saafara muy def ñoo tënk pour ñu am kilifa moo xam président lañ koy tuddee wala buur wala nangam di ko may nopp nag te di ko toppi ndax loolu day lu am solo bu amul rek maanaam dafay jur benn loo xam ne dafay jur wàllu ñàkk kaaraange ci penc mi te loolu moo tax alquran naan wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawf adaau bihi walaw rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbituna aaya boobu dañ soo demee ci fasir dañuy wax ne ci naafiq la wàccoon dañ daan def bu julli ñu nekkee ci xeex ñuy jekki-jekki rek naafiq yi daal di jàllale ay information yoo xam ne kenn xamul fu mu jugee bu fekkee ne julli ñi dañoo xaw a jekk ñu xeebal leen ko su fekkee ne dañoo julli ñi dañ leen a jekk ñu réyal ko pour lan pour maanaam sànni ci xolu nit ñi benn peur boo xam ne te dara du ci ñu tëddee ndax loolu day lu am solo maanaam ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ñuy maanaam yenn information yi dañ ko war a jële fañ ko war a jële ndax ñenn ñi léeg-léeg dañuy tas ay rumeur yoo xam dafay indi ci penc mi ak ñàkk a dal nit ñi seen xel du dal loolu lañ ci dafa mel ne Covid bi fi jaaroon léeg-léeg buñu jekki-jekkee rek bàyyi jiha yi nga xam ne maanaam kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo suñuy kilifa ñoom ñooñu war a jox information yi nga xam ne moom lañu mu war a agsi ci ñun ñu koy jëlee ci mbedd mi léeg-léeg day indi nit ñi tiit ci ñoom ñu naan tey ne nanga bi kaa am nangam waaye bu fekkee ne ñi ñuy yilif ñooñu yor information ne nangam moo am waaye maîtriser nañ ko nangam nag après xëy nit ñi day dal kon tënku ci kilifa bokk na ci li nga xam day tax kaaraange mën a am ci penc mi waaye mbokk yi bu ñuy tëjee mooy pour kaaraange mën a am ci penc mi tamit am na bu am solo boo xam ne ñu bëri dañ koy fàtte muy ñaan dañ koy ñaan kaaraange dañ koy ñaan moo tax yonent Yàlla Ibrahima li mu njëkk a ñaan mooy kaaraange wa iz qaala Ibrahima rabbi ja'al haada baladan aminan warzuq ahlahu mina samaraat gis nga ni mu amee solo moom la njëkk a ñaan yonent bi alayhi salaam bokkoon na ci ay azkaaram yoo xam daf ko daan def daf daan wax naan allahumma ustur awrati wa amin rawati te loolu ñu bëri dañ koy fàtte kon am na dañ koy ñaan kon nag
dañu xam ne bu ñu bëggee suñu bakkani ñoŋ suñu alal ñoŋ suñu der ñoŋ suñu lépp ñoŋ duñ ko mën a amee lu dul ci sharia waaye am nu nafsi yi duñ ko mën a amee lu dul ci tawxiid am nu nafsi wala am nu ruuxi wala am nu daaxi duñ ko mën a amee lu dul ci tawxiid waaye suñu doxalin suñu lépp du ñu tëddee nga xam ne doo am dara looy ragal du sa bopp du sa njaboot du sa alal du sa lenn ci sharia ci nit ñi tegal ñu àtte yi teg waaye tamit màng ñu ci ay jikko yu rafet waaye jëlit maanu teg ko ci penc mi ci wàllu yoon boo xam ne ñëpp ñoo yem lii buñ ci tënkoo yaakaar naa ne sécurité dina am ci alal yeeg ci bakkan yeeg ñu ngi yemale foofu waxtaan wi lu ci jub rek ñu koy sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala lu ci dëng ñu xam ne matadi doomu aadama wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu